bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. alxamis mooy dëppook fukki fan ak juróom-benn ci weeru jumaada saani ñu gën koo xam ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ba tey muy dëppook jeudi 19 décembre 2024 fukki fan ak juróom-benn ci weeru jullit yi dafa bokk ci bis yu fàtt yi. bis yu fàtt yi nag ñu cay moytandiku ku ca tukki ku ca fas ab sëy ku ca àggale ab sëy ku ca xarafal xale ku ca watu ku ca dagg ay we ak ku ca sanc barab boo xamante ni bëgg nga mu barkeel. tere yi nag ñuy fàttali saa su nekk ne du terek araamal wante terek wattandiku la. tere yi tamit ñu ngi ko jële ci téereb sëriñ Souhaïbou Mbàkke bi ñuy wax xuratul ayni mu jàngale ñu ti bis yu fàtt yi nañ ci moytu yi. kon yàlla ñu yàlla may dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullah. bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax.